patriote du Sénégal na ngeen def apparemment da ngeen mën am gis naa seen message bi maa leen raw sama xarit yi dama nekk si ay liggéey rek yu xaw a tar fan yii nii boo ko bëggee booleeg famille beeg yooyu doon fii rythme bi dafa gaaw heure yi dafa gaaw doo comprendre heure bi nii day fekk ne yow jeexal nga sonn nga lool donc loolu rek moo tax mais bàyyiwuma leen maa ngi ci yéen au contraire sax li may liggéey ñaanal leen ma bu sottee rek di ngeen kontaan trop je l'espère voilà. Donc, ma defal leen communiqué conseil des ministres bu tey mercredi 8 mai 2024 chef de l'État monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko présidé bu mu jëlee kàddu wax na ci napp gi wax na ci mbay mi wax na ci inondation yi nga xam ne ñu ngi ñëw wax na tamit li nga xam ne moo di diplomatie voilà donc président de la République pour lu concerner napp gi wax na ñi nga xam ne ñoo di ministre yi que ne napp dafa am place boo xamante ne ci priorité yi la bokk parce que bokk na ci li nga xam ne moo war a développer Sénégal suñu koom-koom voilà donc mu ne nañu concentré wu surtout tamit ci pêche artisanale bi nga xamante ne tey moom dafay fay ay sénégalais yu bëri dafay dundal ay famille yu bëri donc loolu bu weesoo tamit wax na ci ne nañu jël disposition yi ñu war a jël pour que ñu protéger li nga xam lépp loo xam ne ci géej gi lay jógee ak aussi ñi nga xam ne ay professionnels bu pêche artisanale lañ maanaam pêche artisanale ci la ñuy yëngu ci la ñuy liggéey ci la ñuy gagner seen xaalis président de la république wax na tamit nañu réviser li nga xam ne moo di code de la pêche maritime ba pare ba ñu ko réviser ba pare nañ ko appliquer comme ni mu waxee président de la république wax na tamit ne nañu renforcer lépp lu ñu war a jël comme ay décisions pour ñu xeex contre ñi nga xamante ne ñooy utiliser napp gi te ni ñu koy defee du noonu wala yoon mayu leen ko voilà président de la république wax na tamit nañu mettre en place benn programme boo xamante ne dañ ciy boole chercheurs yi boole ci tamit partenaires yoo xam ne dañ leen di seetlu bu baax a baax a baax président de la république nee na mu ngi rafetlu li nga xam ne ministre des pêches def na ko le 6 mai 2024 mooy maanaam lim diffusé liste gaal yi nga xam ne ñoom la ñu autorisé pour ñu napp ci suñu ay géej suñu ndox monsieur le chef de l'État wax na ne loolu c'est important parce que loolu transparence la maanaam lu leer nañu luy am ci diggante ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ak population bi nga xamante ne ñu ngi xaar ci ñoom lépp leer président de la république wax na tamit ne nañu auditer pavillon sénégalais bi et aussi ñu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ne moo di accord yi ak licence de pêche yi président de la république wax na tamit pour que nañu recenser waat ñu xoolaat bu baax li nga xam ne mooy action yi état di def ci mbirum napp gi subvention yi mu ciy joxe financement yi ak lépp li nga xamante ne mooy matériel yi nga xam ne moom la ñuy jënd wala di ko jox ñi nga xam ne ñoo di nappkat yi wala xaalis buñ leen di jox pour di leen di jàppale yépp nañ ko xoolaat teg ko ci table bi xool bu baax saytu voilà président de la république nee na tamit nañu xoolaat li nga xam ne moo di pirogue artisanale yi ñuy utiliser ci suñu géej gi président de la république wax na tamit monsieur le premier ministre pour que na xool ak ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum napp gi pour waxtaan ak ñoom pour ñu teg programme d'urgence pour mën a relancer waat gën a sukkali gën a dekk li nga xam ne moo di pêche artisanale gën a développer tamit li nga xam ne moo di pêche industrielle président de la république bu mu paree si loolu wax na tamit ci li nga xam ne moo di mbay mi nee na mbay mi moteuru Sénégal dañu ko soxla pour li nga xamante ne moo di suñu souveraineté alimentaire maanaam ñu moom suñu bopp ci li ñuy lekk donc ñun ñu defaral suñu bopp li ñuy consommer ak aussi ñu ñuy sukkalee suñu koom-koom ak aussi nan la ñuy créer ay emploi yoo xamante ne dinañu fay sénégalais yi lu baax kon sénégalais yi dinañ ci mën a dund décemment président wax na tamit nañu xoolaat bu baax li nga xam ne moo di coopérative yi ak li nga xamante ne moo di ni ñuy financer professionnels yi loolu moo tax sax nee na ñu fal ki nga xam ne moo di secrétaire d'État aux coopératives et à l'encadrement paysan donc koo xam ne moom mooy gérer lépp luy coopérative yi ak gunge ñi nga xam ne ñoo di baykat yi donc président de la république wax na ministre de l'agriculture ki nga xam ne moo yore mbay mi ak càmm gi pour que moom ak secrétaire d'État bi ci boppam pour nañu proposer benn loi bu xamante ne ci la ñuy sukkandiku pour defaraat bu baax li nga xamante ne moo di secteuru mbay mi
président de la république bu mu paree si loolu wax na tamit ci mbirum inondation yi nee na monsieur le premier ministre pour na xool ak yeneen ministre yi nga xam ne ni yëpp moom inondation daf leen concerné pour ñu teg benn plan national boo xamante ne dina mën a prévenir li nga xam ne moo di inondation yi ak aussi gérer ko donc ñu waajal ko mais aussi bu yegsee ñu xool ni ñu koy gérer nu mu gën a baaxee. président de la république wax na tamit monsieur le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement pour que na fexe tout mu xool yan ñooy localité ak zone yi nga xamante ne ni ñoom ñooy priorité ci li nga xamante ne dañ cee war a financer pour def ay travaux d'aménagement pour préparer li nga xamante ne moo di nawet bi mais aussi moyens yi ñu war a def pour jox ko brigade nationale des sapeurs-pompiers ak aussi génie militaire donc lépp lu ñu soxla ñu jëm koo gaaw xool lan la ñu jëm koo régler lu mu gën a gaawee. président de la république wax na tamit ministre de l'hydraulique et de l'assainissement pour que moom mu liggéey ki nga xam ne moo di premier ministre pour que chaque semaine bu ñuy def conseil des ministres ñu mën ñoo informer ci li nga xam ne mooy avancement yi lan lañ nekk di def lan mooy waaj a ñëw ak voilà nan la ñuy def daal pour xeex li nga xam ne moo di inondation yi su ko defee population yi mën a informer wu. président de la république bu mu paree si loolu wax na tamit ci agenda diplomatique am dem bi mu demoon fële ca Banjul le 4 et le 5 mai pour participer ci sommet OCI bi. président de la république ñëwaat na tamit ci dem bi mu dem Côte d'Ivoire mardi 7 mai seeti ji monsieur le président Alassane Ouattara seeti boo xam ne seeti xaritoo la mais aussi pour liggéey yi nga xamante ne war nañ ko sekk ak Côte d'Ivoire donc voilà monsieur le président de la république loolu moo ko concerné ci li mu wax mu des nag monsieur le premier ministre maa ngi koy def beneen vidéo comme d'habitude